أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. yéen suñu mbokk yu tedd yi waa Ardarba man la Serigne Moustapha Ndiaye bu Tivaouane maa ngi dellu si ci alxames ju tedd ji ñu fas yéene waxtaane ci li nga xam ne moo xaw ci weer wi tedd wi ñu tuddee ko weeru tabaski. tabarakallah mi ngi soqe ko ci jaam bi nga xam ne nangul na boromam ak soxna si nga xam ne nangul na borom këram ak doom ji nga xam ne topp na ay waajuram. tabarakallah la ca soqe ko di lu rëy lool mu mel ni tabaski ak at dañoo daje waaye fa tabarakallahu fi mu soqee koo rek mi ngi soqee koo ci jaam bi nga xam ne yàlla moo ko xool ba yàgg mu ne ko yow Ibrahima xalilullahi yaay xaritu yàlla yow yéen ci yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. lu tax mu nekk xaritu yàlla mooy li yàlla bëgg moom la Ibrahima bëgg li yàlla bañ moom la Ibrahima bañ waaye yéen ci yàlla Ibrahima toog ba yàgg mu ne sama borom yàlla subhanahu wa taala day mooy def lu ko neex waaye yàlla tamit jox nañu ay matuwaay bi ñuy suñu borom yàlla subhanahu wa taala jox nee na ad'uuni astajib lakum ñaan leen ma may leen laaj leen ma jox leen. kon nag man day am na position pour taxaw laaj sama borom yàlla te li ma koy laaj gëm naa ne yàlla dina ma ko jox. wa isa sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata allahi isa da'ani falyastajibu li. man de kon maa ngi laaj sama borom maa ngi ñaan sama borom yàlla man yonent yàlla Ibrahima leen rek laa soxla rabbi habli min as-salihin. rabbi yow sama borom yàlla subhanahu wa taala habli maa ngi lay ñaan li ma lay ñaan nag mooy doom laa lay ñaan waaye ci biir doom yi nag dafa am doom bu ma lay ñaan doom boo xam ne na ma déggal doom boo xam ne na ma nangul doom boo xam ne na bokk ci saalixiina yi doom boo xam ne na bokk ci royuwaay yi doom boo xam ne lam lay jural ëllëg kenn du xam ne mu toll min as-saalihiina mu bokk ci wayu ñi. yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam yàlla ne ko kon dinaa la ko may bi ko yàlla mayee xale bi dem ba am fu mu toll bi mu amee fi mu toll yonent Yàlla Ibrahima mi ngi gis ne xale bi mboolem loo xam ne li rek teraanga la mi ngi ko koy defal su xëyee dana ko nuyu su ko wooyee dana ko wuyu su ko laajee dana ko jox. gis na bëti yërmaande yi gis na ni mu taxawoo ci moom gis na yu yëpp mu jékki-jékki ba yàgg fekk suñu borom nee na ko woon maa ngi lay xamal ne la xale bi am na foo xam ne bu fa tolloo na nga ko rendi yow Ibrahima alayhi salaatu wasalaam. mu ne ko yow yàlla man loo ma sant man loolu lay def mu jékki-jékki ba yàgg xale bi ñëw nuyu ko commencé waxtaan ak moom commencé génne yërmaande commencé li mu daan def ak moom yëpp fa tabarakallahu baay bi moom Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ne ko qaala yaa bunayya inni araa fil manaami. doom ji tamit ne ko fansur ma satara qaala ya abati doom ji ne ko qaala ya abati if'al ma tu'maruuna satajiduni insha allahu min as-saabiriina. yonent Yàlla Ibrahima ne ko qaala ya bunayya yow sama doom inni araa fil manaami man day dafa mel ni damaa gis ci sama biir nelaw fansur ma satara mu mel ni maa ngi lay rendi. tabarakallahu doom ji tamit tontu ko comme que ñaanoon na ko yàlla ba yàlla may ko li mu koy may moo tax doom bi ànd ak yar ak teggin. mu ne ko xaala ya abati if'al ma tu'maruuna satajiduni insha allahu min as-saabiriina. e yow bay defal ndénkaan santaane yàlla bi nga xam ne sant na la ko ci man waaye maa ngi lay xamal ne bu mu la diis bu mu la tiis yàlla moo la ko sant te insha allahu bu ñëwee dana bokk ñun ñu bokk ci ñi nga xam ne ñu dinay muñ te muñ gi mooy li nga xam ne moom la yàlla dogal ci ñun te mooy ala saabii wa ala qadaa'illahi. rend gi ndogalal suñu borom la yàlla subhanahu wa taala. falamma aslama wa tallahu liljabin wa nadaynahu an ya Ibrahim qad sadaqta ruhya inna kazalika najzi almuhsinina. yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wa salaam mu ne kon nag xaaral ma diisoo ki nga xam ne moom la ma yàlla booleel ñu nekk ci biir kër gi te moo di soxna si muy Haajara. tabarakallahu naka la waxtaan ak moom mu ne ko sëriñ bi lenn rek laa lay xamal man jërul nga may tàggu yaa yore baatu kilifte gi. yaay ki nga xam ne lu la neex def yaay ki nga xam ne boo defee ba pare man awma lu ma ciy wax awma lu ma ci mu ne ko waaye nag yàlla dafa am lu ñu boole te lim ñu boole man moomu ma ko yow moomu loo ko dañ ci am wàll man ma am ci wàll moo tax yooyu ñu te mënuñ ko séddoo moo tax ma woole nga toog fa tabarakallahu ñu waxtaan ci. kon foofu nga dégg ci ne borom kër ci biir kër warta nëbb soxnaam
borom kër ci biir kër war nay waxtaan ak soxnaam borom kër ci biir kër war na diisoo ak soxnaam ndax léegi nga diisoo fekk na yàlla defal na ko xel moo xam ne fa tabarakallahu nga ànd mu wax la nga jaar ca loola yàlla defal la ca li nga xam ne bi mooy résultat total kon fa tabarakallahu ñu jàngee foofu ci borom kër ak soxnaam ak soxna ak borom këram ak doom ak ki nga xam ne fa tabarakallahu mooy waajur naka la waxante ajara daal ne ko daal ci gàttal ginaar ak i nenam borom ginaar moom bu ko neexee jaay bu ko neexee lekk bu ko neexee maye tabarakallahu ñoom ñaa ñu dem fañ tollee foofu nag seytaane ndekk dégg na leen bi leen seytaane déggee nag mu daal nekkoon xaar ma faraxtalu dugg waaye nag fi ma njëkkee nag mooy ci xale bi laay njëkkee naan xelam xale bi tabarakallahu seytaane bi mu agsee daat ne wax ak Ismaïla doom ji ne ko yow sa bàyyi 80 ans la am màggat na naax na addunaam jeex na defatu fi dara yow nag yaa ngi doog dugg buntu adduna yaa ngi jekki yaa ngi taaru yaa ngi am alal nit ñi ñu ngi lay topp yaa ngi mel nii yaa ngi mel na mu daal dina cas xeer sànni seytaane daw mu ne foofu da baaxul kon xaaral ma dem ci ki nga xam ne moo di yaay ji daal ñëw ci yaay ji ne ko sa jëkkër ji dafa màggat dafa bañ sa doom daf laa bañ te fi mu toll dafa bëgg a yàq sa adduna moo tax ma bëgg rendi sa doom mu mun a cas xeer di ko sànni seytaane daw mu ne kon day jékkuma doom ji jékkuma yaay ji kon naa dem ci papa ji daan ñëw ci Ibrahima alayhi salaatu wasalaam ne ko xoolal sa aas xoolal ni nga mel xoolal fi nga toll xoolal nga xam ne yow sa kattan jeex na sa lépp jeex na nga bëgg rendi sa doom ji moom it mu jël xeer sànni seytaane xeer yooyu nag tey mooy sànni jamra nga gis ne kon tabaski ñëwagul waaye gis nga xeeri sànni jamra ñëw na tabarakallahu ñu demaat ba ci biir fa tabarakallahu yéen ci yàlla Ibrahima ma ngay rendi ji doom ja fa tabarakallahu doom ji mi ngi dénku baay bi mi ngi naan ko papa wutal paaka bu ñëw beneen ba ca des mi ngi naan ko papa takkal samay bët ba dooma xool di ma yërëm beneen bi mi ngi naan ko papa takkal samay tànk ndax yow mag nga sa kattan jeex na te su ma weqatoo mën naa laa lor fa tabarakallahu mu daal di départ daawatan ci waxtu yoor ba mu génnee Ibrahima ngay dem Hajara nga topp ci ginnaaw fa tabarakallahu jiital na doom ja waaye moom Ibrahima nga naan allahu akbar allahu akbar allahu akbar fa tabarakallahu Hajara ma nga naan la ilaha illa allah wallahu akbar allahu akbar allahu akbar la ilaha illa allah wallahu akbar naka la ñëwee tër xale bi ba war a rendi yàlla na Jibril alayhi salaatu wasalaam demal génneel ma xale bi nga dugal li nga xam ne tabarakallahu moom mooy xar mi mu dugal xar mi yonte Ibrahima ma ngay yéene defe na ne ma ngay bëgg a rendi teg na paaka bi ma ngay bëgg a dagg fa tabarakallahu Jibril alayhi salatu wasalaam ñëw na ropp na xale bi roof na xar mi ma Ibrahima alayhi salatu wasalaam wax bismillahi commencé rendi bi mu ne pare ma nga naan allahu akbar allahu akbar allahu akbar Hajara ma nga ca topp naan laa ilaha illallah ñu jékki-jékki ba yàgg rek dégg benn kaddu boo xam ne ma nga naan wallahu akbar wa lillahi alhamd tabarakallahu muy doom ci yàlla ne dëgg-dëgg neexul ba neex waaye ji jëf nangu gi nga xam ne daal Ibrahima nangu na ko soxnaam nangul ko doomam nangul ko kon daal maa ngi leen di xamal ne leen bis ni ki tey Ibrahima nekk na ab yonent doomam nekk yonent soxnaam nekk ku sell ñoom ñëpp nag tey ñu ngi bokk ñi ci ñu baax ñi waaye nag maa ngi leen di xamal ne leen bis ni ki tey lii danañ ko def sunna muy sunna bu mag fa tabarakallah ñu tuddee ko tabaski ñu tuddee ko sunna ma akkada mu ne képp koo xam ne nag yàlla may na la ko nga man ko insha allah rabbi at mu ne danañ ko def benn yoon kon foofu la tabaski soqee koo tabarakallahu mbokk yi ñi gën a góorgóorlu bu baax gën a bàyyiwaat xel yàlla waxoon na ko ci alquran na wa tilka ujutana aataynaha ibrahima ala qawmin narfa'u darajatin man nashaa'u inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu ishaqa wa yaquba wa kullan faddalna ala alalamin wa min abaihim wa suriyatihim wa ikhwanihim wattabaynahum wa hadaynahum ila siratin mustaqim fa tabarakallahu kon tabaski ngoog ñi xam ne sunna la boo xam ne yàlla moo ko indi waral ko ci dogal ko ci ñëpp képp koo xam ne li man istata am nga xar te war nga mën a tabaski na nga ko def tabarakallahu boo amul xar na nga am xar mu jigéen boo amul xar mu jigéen na nga am béy soo ko amul nag tabarakallahu bàyyil ba déwén nga préparé ko te xam ne war na la
kon yal nañu yàlla yóbbu ci tabaski ci jàmm ñu fekke ko ak jàmm fekke ko ànd ak tal te suñu tabaski yal nañu ko yàlla nangul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi leen di jéggulu di leen baalu xaq di wax nag ne tey suñu leçon làq jëriñu mënta ñëw ndax waxtaan bi moo ko remplacé tabarakallahu. ñu ngi leen di jégalu bu baax di ñaan yàlla na yàlla boole jégal. seen mbokk Serigne Moustapha Ndiaye bu Tiwaawan moo doon def ak yéen waxtaan. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.